daal di ne guddi fukki fan ak juróom ci baraxlu maanaam guddi gi nga xam ne bu ñu yeewoo ci suba sa moom la ñuy màggalu Daarul Muxti guddi googee mooy guddi nisfu Sha'ban mi da nga cay jàng suratu Yaasin yetti yoon te yoon wu ci ne am yéene boppam yoon wu njëkk wa da nga ci yéene yàlla may la fan wu gudd yoonu ñaareel wa nga yéene ci yàlla fegal la lépp luy balaa daray balaa musiba bañ laa laal ñetteel bi nga yéene ci yàlla may la wërsëgu yaatoo yaatu wu lew ba doo aajoo jëm ci kenn danga doon sa bopp sëkk ba doo soxlaal kenn ci mbindeef yi dara boo jàngee nag yetti Yaasin yi ba àggal nga teg ci ñaan gi tàmbalee ci allahumma yaa dal manni wala yu mannu alayhi ba ci wa indahu umul kitaab. lii nag njariñ la ci ñaanuk yonent yàlla Yunus alayhi salaam ñu koy def ci guddik nisfu Sha'ban ñaan nga mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin boo demee ci téere Kanzun Najaax wa Surur danga fa fekk wax ne yenn ci gaa yu baax yi dañoo wax ne guddik nisfu Sha'ban ku ci jàng ñaanuk yonent yàlla Yunus googu limub ay xarafam dangay xadat xuruuf yépp xuruufi laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin jàng ko lim booba lim ba nag mi ngi toll rek ci 2375 waaw 2375 mooy lim bi